salaamaaleykum Macky naa def Sall naka yitte yi naka coono yi naka njaboot gi ana Mariem num def baa mu ngi ci jàmm moom de gëj naa koo dégg gëj naa koo gis baa mu ngi ci jàmm rek alhamdulilah ana Amadou mu ngi ci jàmm moom mi ngi ci régime be Amadou nee naa ko régime de nee naa ko nii nga toll de moom ci ndaw lu góor du dëgg du yoon régime ba ca kanam yaay ani kii Aliou de moom daa mel ne gis naa ko muy diri walis moom yëreem yi bëriwul de wala du yëre kon yi am na ñu ko ci tooñ naan xaalis lay génne wallaay asim maa ngi gis gone yi di ko filmer ca aéroport bi naan walis bi yëre nekku ci xaalis a ci ne wala xaalis la du xaalis mën naa am du xaalis laay wuy ma ana kii sa doom jooju ñu naan délinquant la kii tox rek gone gi doon tox yàmba anam ba bana Macky sa doom ji délinquant bi bana wala mi ngi tox ba léegi moom na ba yàmba baaxul de yàmba baaxul daal laay Macky Sall moo xaram rek wallaay asim wuy ma Macky waaye yow sa réew mi melul na lu xaw a silencieux wuy ma s'il vous plaît sa réew mi daa mel ne daa silencieux de dara amul fan yi amul lu ma kaade maa ngi topp actualité bi da waaye aw ma dara lu ma taag lu ma kaa wuy ma doo yëngalaat s'il vous plaît ndax ma am lu ma kaa Macky s'il vous plaît yow itam yëngalaat doo tas parti Idrissa Seck parti bi danga koy tas nga ne ko du nekk candidat comme ça waa réew mi yëngal ñoom bëriwul sax waaye bu yëngalee ma am lu ma kaa Macky s'il vous plaît réew mi daal nee na tekk moom amatuma lu ma kaa daanaka sax maa ngi waaj a xeew yi walla asim Macky Sall moo xorom rek